di fësal li nga xam ne moom moo di liste bi Betty dama lay bàyyi nga ñëw ak ñun ci ñi nga xam ne jot nañ leen reconnaître actuellement ci Sénégal. waaw bi tey ni nga ko waxee noonu la organe de presse yi nga xamante ni ils ont été jugés ils ont été enregistrés et jugés conformes ci critères yi nga xamante ni ñoom tegoon nañu ko wala ministère bi tegoon na ko ku ci nekk nga ñëw déclarer ba pare pour ñu mën la reconnaître bokk na ci daal yi nga xamante ni moom la ñu jàppagum muy 10 télévisions. 10 télévisions yi nag duma ko énumérer parce que liste baa ngi nii temps bi dañu am yeneen yu ñuy def sur 21 télé 10 lañ ci reconnaître yooyu la ñu reconnaître yooyu la ñu enregistré yooyu la ñu jugé ni ñoo conforme ci critères yi nga xamante ni mooy tax ñu wax ni lii télé bu état reconnaître la sur 21 télé 10 lañ ci reconnaître presse écrite sur 14 la ñu reconnaître mooy ñiy bind sur 50 10 lañ ci reconnaître 10 encore une fois 10 la ñu jàpp ni ñii ñoo conforme ak critères yi nga xamante ni mooy tax état ni non 14 laa wax sur 50 14 sur 50 mooy presse écrite bi bu dee nag rajo 17 la ñu reconnaître sur 28 17 man nag damay jàpp ni rek ñii ñoo dem enregistré ñii ñoo ànd ak critères yi nga xamante ni moom la ñuy reconnaître rajo je rappelle rajo 17 la ñu reconnaître sur 28 enregistré bu fekkee rajo communautaire yi la 11 la ñu reconnaître sur 76 rajo communautaire yi ñëpp xam nañ ni dafa bari donc mi ngi noonu pour l'instant 11 lañ ci jàpp ñoo enregistré ñoo répondre aux critères yi nga xamante ni moom lañ mooy tax bu dee site web yi web TV yi bu dee 6 lañ ci reconnaître sur 40 6 la ñoo enregistré waaw bu dee site yi mooy web TV yi muy ay YouTube ak defe naa ni ak yeneen yi nga xamante ni ñooy jàll ci web yi nga xamante ni TV yi nga xamante ni ñoo nekk ci internet bi donc mi ngi noonu 10 télé daal 10 télévision la ñu reconnaître sur 21 presse écrite 14 sur 50 rajo 17 sur 28 enregistré rajo communautaire 11 sur 76 web TV 6 sur 40. ok macha allah alors donc je pense que léegi nag ñeneen ñi parce que bi tey man li ma jaaxal mooy yii liñ ci wax ni chiffres yi ñu joxe. ëpp nañu lii léegi nag ñi ci des dañoo demut. enregistré wala dañoo répondre aux critères yi nga xamante ni mooy tax ñu reconnaître leen comme ay télé ay rajo ay web TV ak yooyu ak rajo communautaire ak yooyu loolu nag c'est la grande question bi nga xamante ni war nañ ko poser parce que yéen ñëpp xam ngeen ni télé yeeg rajo yeeg yëpp bëri nañu ëpp nañ sax lii ñu wax léegi nag loolu la ñu xaar du ñàkk xam naa dinañ ñu ci indil ay leeral parce que lii may liir nii dafa ànd ak ay liste yoo xamante ni temps bi moo ñu ko jul jox pour ñu liir ko waaye ñu ngi fii gis nañ ci yu bare liste bu gudd la xam naa ni ñoom dinañ ko publier aussi ci journal officiel bi alors foofu nañ fay mën a leeral tuuti rek moom mooy li ministre bi wax que ne lim bi nga xam ne moom la ñu reconnaître mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu woon seen i dossier li nga xam ne moom lañ doon laaj donc ñi nga xam ne jëluñu leen c'est parce que demaguñu enregistré te boo ñu sukkandikoo ci kàddu yi jëwriñ ji yëkkati 3 weer toog nañ ko taaxirlu gaa yi donc ñii ñoo jot a ñëw dégg nañu itam ci kàddoom ne amaat nañ encore fii ak une semaine je pense pour ñu demaat déclarer wax leneen nag beneen laaj bi may samp mooy ndax tey loolu bu weesoo dañuy tëj ne keneen dootul ñëw wala tey ki nga xam ne musul ubbi bu waree ubbi naka lay demee yooyu mooy nag waxtaan yi nga xam ne je pense que déclaration ministre bi rek laa dégg. mais ñàkkul ku nu reconnaître bi tey tu es dans l'illégalité. waaw non ndax bu fekkee ne demoo. maanaam xam nga tey toog nañ 3 mois di def annonce boobu am na ñu ñëw am na ñu ñëwagul. tey bu ñu tegaatee une semaine am ñu jot a dem am ñoo xam ne demuñu. ndax ñooñu. à tout moment dinañ amati droit exercer. c'est ça à tout moment ndax mën nañu dem. ou pas wala dañuy taxaw dootuñu exercer ba keroog ñuy dem yooyu yëpp c'est des questions yoo xam ne nekkuma woon ci rencontre bi mais peut-être xëy na sama mbokk taskatu xibaar yi posé nañ question yu mel noonu ba nga xam ne xëy na fii ak suba dinañ ci am ay leeral yoo xam ne dafay gën a yaatu mais en tout cas man li ma jàpp mooy peut-être c'est dans le but ñu gën a defaraat mbir mi assainir ko te itam jubal jubbanti bi man dama jàpp ne xëy na aussi ci la ñu tënku
ba nag ñuy gis leneen. mais ci gis-gis wala ci dégg-dégg man damay jàpp ne ki taxaw ñetti weer xaar la pour nga ñëw déclarer kooku bëgg na nga tegu ci yoon. alors ki déclaré ñi nga xam ne déclaré wu ñu siiwal ba noppi mayaat leen xëy na bëgg nañ ñu tegu ci yoon. yooyu yëpp mi ngi fi. nañ ko waaw web TV waaw mais xam nga mbir mi méttiwul liñ koy ñaan rek moom mooy à tout moment. ku dem nga déclarer. ñu accepter la su ko defee ñu xam ne ñun ñëpp. ci internet waaw ci jubbanti la ak ci bokk liggéey voilà ñi nga xam ne aussi ubbeeguñ te ñu bëgg a ubbi suñuy ubbi aussi ñu dem teguwaat ci yoon def ko ministre bi loolu rek lañ leen di ñaan ak le gouvernement ñu comprendre gars yi ànd ak ñoom lëng leen gunge leen puisque loolu rek la ñu bëgg te itam am na ci ñoo xam ne tey boo ne woon ràpp seen bërëbu liggéeyukaay dañu dem chômage te ñu bëri ngay yóbbu ñu dem di taxawal dootuñu am ci lu ñuy liggéeyee donc loolu aussi nañ ko sóoraale te comme que ñoom bëgg nañ ndaw yi liggéey donc loolu nañ ko sóoraale waaye ñi nga xam ne ñoo ko yor itam nañu tegu nag ci yoon parce que boo nekkee ci yoon nag ci la wax di neex waaw nañu tegu ci yoon woo nañ leen nañu dem sama consort gi yëpp dañoo war a dem ñu déclarer def dama amagul moo tax am nga BTV kañ ma amaguma de man kay bi tey nii yéen atte leen mag bi tey yow foo déggee ne am nga BTV man yow man dem heure bu ma amee sama lettre mi ngi ci table lan la moom luy loolu man damaa xam sax luy loolu ay yow Penda Diallo Gueye kaay leen je connais même pas alors yéen gàmm gu mujj gii bi tey diffusé na ci BTV wa nga bi tey ko moom yow loolu na yaa ma ko wax ay waay kon maa ko waxoon du maa ko waxoon kon dama la doon nax kii nu mu tudd waaye ana Penda dañoo àtte alors ñu jàll ci beneen bi wala foofu am nga fa waaw baax noonu waaw affaire yi moom parce que gis nga yëf yi dafa pëccxoo ba nga xamante ni war nañ koo mën a defaraat war nañ ko mën a defaraat parce que jamono dafay toll foo xam ne état mooy jël responsabilité boppam parce que ku jug rek ibbi poxosam ibbi teleem peut-être ñu naan internet la garaawul saaga yeeg wax yu ñaaw yeeg kenn ku ne boo bëggee xeex sax da ngay jël ibbi sa internetu bopp toog ci ngir xeex sa xeexu bopp te yooyu yëpp dañ ko war a presse loolu taxuloon mu jug presse li taxoon mu jug mooy informer nit ñi waxtaan ak nit ñi loolu moo taxoon mu jug mais xeex ak defante ak saaga ak waxante lu ñaaw taxuloon presse jug moo tax il faut ñu gën ko defaraat waaw moo tax defaraat bi ñu koy defar nii dafa am solo ñi nga xam ne tey jii dañuy presse lu te duñu presse ñu xam ne presse mënuñu doon presse ñu bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom dañoo taxaw pour def presse ñu reconnaître leen ñooñu mën a exister pour ñu doxal réew mi juste pour une information Najib Sagna qui vient de m'envoyer un message mu ne ma gaa ñi yor nañu les documents pour déposer mais plateforme bi dañu am jafe-jafe pour remplir affaire yi ok ñoom ci plateforme parce que loolu la bind plateforme bi moom moo leen xaw a métti tuuti ci documents yi mais gars yi ñu ngi yor seen document quoi nee nañu ils ont du mal à le remplir loolu la bind loolu tam nañ ko xoolaat loolu la waaw loolu aussi informaticien voilà donc ñuy wax waa ministère bi bu fekkee yéen a ngi seetaan aussi ngeen bàyyi ci loolu xel xool nu ngeen jàppalee gars yi ñu mun a remplir bu baax a baax Najib merci beaucoup parce que lii c'est une information boo xam ne peut-être wax ko itam daf ciy baax balaa nit ñi yaakaar ne parce que ci plateforme boobu fa ngay dugg pour enregistrer donc boo amee problème pour remplir cage yi day metti comme duñu délai bi dina romb te duñ ko mais moom nañ ñëw ci télé bi ñu wax ko. waaw parce que nag délai la une semaine lañ leen mayaat non il faut que ñu loolu aussi baax na communiquer ci su ko defee yëf yi mun a communication dafa laaj ci lépp il faut communication bi ci gouvernement bi communication moom dañoo war ci activité yëpp muy ministère yëpp communication bi dañ ko war a xam nga communication léegi dafa sori maanaam dañ ko war gën a wàcce parce que communication bi boo ko bëggee def ci journal officiel rek wala peut-être journal RTS du ca yam parce que réew mi dafa il faut nga gën a wàcc bu jaree sax nga dem ci influenceurs yi dem ci nangam affaire bi gën a wàcc nit ñi mën ci jot parce que am na ñoo xam tey ji liiratuñ journal am na ñoo xam ne tey jii rarement la ñu seetaan journal télévisé léegi nag information yi ci côté ministère yi seen liggéey ak seen activité dafa war a gën a mën a tas gën a wàcc gën a fekk si askan wi pour mu gën mën leer ba nga xam ne yenn jafe-jafe yi mën naa bañ a amati waaw alors donc leer na naa ñi Feuz ci loolu ci ka foofu waaw man moom li ma ciy wax mooy ñi nga xamante ne nii nekkuñu en règle ñu fexee nekk en règle parce que
ku si nekk organe nga yore am nga ay père de famille yu fa nekk ay responsable yu fa nekk nga natt envergure ñu fay liggéeyee rek waaye tamit di wax ne peut-être ministre bi bu joxee tànk yi c'est juste pour régulariser ndax quelquefois di nga gis yenn organes yi sax di demander à ce que pourquoi état di leen subventionné wala état appuyu leen c'est parce que nekkuñu en règle wala état xàmmeewu leen te koo xamul doo ko mën a jox donc nag yooyu noonu yëpp jàpp naa ni pour jooyanti la rek pour mu gën a baax pour mu gën a ñoŋ waaye tamit ñi nga xamante ne nii nekkuñu en règle ñu fexe rapprocher ministère bi fexe am assez d'information pour ñu mën a nekk en règle juste comme li Moustapha doon wax mooy lii ni day bu ma gisee nombre bi ñenn ñi ci site yeeg yu ni mel day firndeel ni rek ku nekk dafa doon jóg rek ubbi sa site tuddee ko First TV Aïda TV ba pare di ci wax lu la neex joxe des fausses informations bari na ci am na sax boo xamante ne mu ngi doon circuler ci réseau yi peut-être yooyu noonu yëpp day tax da koy joyanti de telle sorte que képp koo xamante ne nii rek balaa ngay waxati di nga xam li ngay wax waaye tamit bés boo defee tojaange dañ mën a xam ne diw mii kat structure tel la ko waxee et que dinañ si mën a dox ay tànk jéego yooyu noonu yëpp daal bi tey dama gis ni juste pour defaraat la rek ñi nga xamante ne nii nag nekkuñu en règle ñu fexee rapprocher ministre bi wala ñu fexee rapprocher ñi nga xamante ne ñoo nekk ci domaine boobu pour mu mën a baax. alors d'accord loolu leer na donc Betty yaa ngi may xool di rek lu xew. dara xewul baax jéggal. dara xew. déedéet. d'accord ok. yow temps parole bi lu mu xat nga am loo ci bëgg xajal di bàyyi ma noppi rek garaaw non bàyyi ma kuul rek. c'est waaye nga woon de. man kay moom laa bëgg a jaar suñu diggante yow yaa jaar suñu diggante. man kese la ba. yow kese la amul keneen. Mbaaru moom jëm boppam moo ci jaar. moo ci jaar de. mii. xam nga tey daa am nu ma la xamee woon. yàlla baax na su ma bëggee gis benn xar-xaram ci yow dafay jaaxle. man kat aw ma benn xar kanam. daaw bësal sa bopp bouton rek daa xaar ñu bësal la bouton bi nga doog a dem. mais tey da ngaa bësal sa bopp bouton moo tax man la bul bës bi ngay bës baaxut. d'accord d'accord waaw d'accord tey kañ damaa sant nemm rek. alors kon ñu jàll ci beneen information bi mu jëm ci wàllu démb ci assemblée nationale ñu def ci benn tour de table rek ku nekk joxe ci xalaatam Betty démb assemblée nationale yàlla dogal na ca suba nag lañ fa dajee ca suba sa waaye ci ngoon gi la ñu mujj def liggéey bi xawoon na yéex tuuti waaye li ñuy wax ne rek tout est bien qui finit bien. Alors ki nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye moo mujj nag doon njiitu pencum ndaw réew mi muy nekk nag koo xam ne wax dëgg yàlla day dugg ci histoire bu taarixu réew mi ndax moo ci gën a doon xale ci yëf yi at yi mu toll dugg ci